li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaanee jaar-jaaram ak i jafe-jafeem ñoo ngi ciy ànd ak sunu partenaire leader Astol mi indi engrais foliaire yi ak engrais granulé yu baax yi ci réew mi. ci waajtaayu campagne mbayum dër mi ba léegi Mas Agri mi ngi topp tournéem tey nag dañu jóge waalo ñëw ba fii ci Kaffrine ñëw nag jàll Kaffrine romb Missirah dem ba dëkk bu nu naan mbaay soogaam di jël suñu càab moo ñu wàcc dem fekk ji Maka Yop agsi ci dëkk bi nag xaw na metti tuuti wante jar na ko ndax dañ doon fekk fii suñu benn client boo xam ne suñu wóllëre la tamit muy Cheikh Moustapha Ndiaye Cheikh Moustapha nag day bay mboq ci nawet bi wante tamit day bay mbayum dër ci tool boo xam ne aménagé na ko def ci équipement boo xam ne du méngoo na ak jamono. visité nañu ñaari toolam bi njëkk ba ngi toll ci 11 hectares moom nag fekk nañ fa goutte à goutte ak laser spray ndox mi ngi jóge ci benn forage boo xam ni dina jëli ndox mi ci profondeur 100 mètres su ndox mi génnee am na moto pompe pression bu fa nekk wante jamono bi mu avancé soppi na ko jël benn pompe solaire boo xam ne ànd na ak 60 panneaux moom lay liggéeyee foofu. ci biir tool ba am na benn am na benn bassin de reprise boo xam ni tabax nañ ko ak yeneen bassin yoo xam ni gas nañ ko. ku wax tool nag wax équipement bi nga xam ne moo koy liggéey moom nag fàggul na benn tracteur boo xam ne moo koy dimbali ci labour beeg yooyu wut na tamit ay semoir maraîcher yoo xam ne moo koy dimbali su bëggee def semi direct boole na ci tamit wut benn boo xam ne da koy takk ko ci fas boo xam ni moo koy dimbali su fekkee day bay ñax mi. Cheikh Moustapha mi ngi liggéey tamit benn tool bu ndaw boo xam ni mën na ko xayma ci 1 hectare boobu nag ndox mi ngi koy jëlee ci benn teen bu ne ci biir dëkk bi dina daw 400 mètres balaa muy dugg ci biir tool bi. bu ko defee ci biir nawet bi nag Cheikh Moustapha dina liggéey mboq am nañ yaakaar ren mu am 100 tonnes ci mboq mi ci mbayum dër mi nag day def kaani gu bare variété Bigson miin ngeen ko loolu. ak soble boo xam ni gis nañ mu def ko semi direct variété hybride boobu di takaay ak variété boobu di hybride tudd Isabella nga xam ni Sodisem moo koy indi. séq nañu jataay ak Baye Fall bi te liñ ci jàpp daal mooy coono du réer te nag jëf jël rek moo wóor. sëriñ yi ñu ngi ziare. maa ngi lay delloo ziar. delloo nuyu. ndeysaan. xam naa ni tey moom lu nu neex lu am tey ndax ñëw nañ foo xam ni vraiment WhatsApp rek lañ daan déggante tey nag ñu ñëw fi soo doon présenté wu tur bi naka la. waaw man Mohamed maa ngi tudd Cheikh Moustapha Ndiaye. fii tund bi nu mu tudd. tund bi de mën naa wax ne tund por la tudd. ndax boo xoolee ci jamonoy colon yi. à part Ndukumaan. boo ñëwee fii tund por la nga dem Koungheul Bambuk nga dem ay Koupentoum ñaani mais fii moom tund wi tund por la tudd. dëkk bi tudd naka. dëkk bi nag Maka Yop la tudd. Maka Yop. Maka Yop la dëkk bi tudd. waaw yow léegi soo doon wax sa parcours fan ak fan nga jaar ba egsi ci mbirum tool yi. waaw d'abord mbirum tool yi xam nga man je suis un natif du village. waaw fii laa jàngee sama cycle primaire Kaffrine laa amee entrée en 6e. fa laa amee BFM jógee fa transféré dem Thiès bi ma demee Thiès objectif bi moo nekkoon pour su ma amee bac dem école polytechnique parce que sama tuteur yi ma nekkaloon Kaffrine ay cheminot la ñu woon souvent dañ doon waxtaan ci wàllu polytechnique loolu nag animé woon ma ne damay transféré bu ma amee bac pour ma dem polytechnique mais yàlla ak yàlla mi nga xam ne mooy dogal bi yàlla dogalee ma dem at bi may def terminal sincèrement parlant ci laa bàyyi jàng. ban année la woon. c'était en 2007 2008 ans c'était en 2007 2008. waaw boobu yaakaar naa maa ngi ci xam naa ay 23 ans waru koo sori de. waaw. ci ngay ñëwul après fii. léegi après ci laa lancé wu ci commerce bi ba ci àgg ma ne pourquoi pas sam benn xarit booba ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm ñu koy wax son bu sàmb bu mu ñëwaan fii seet si woon wéyjur yi des fois dama daan dem bu guddi jotaan dama daan dem ci toolam gannaaw yàlla ci moom laa mbayum kaani ci moom laa inspiré woo ci moom ba tàmbali di bay kaani maag moom ñu nekk fi di liggéey ci kaani boobu moom ñoom ci robinet laa leen fekkoon ñuy fay mujj gi man ma am inspiration
dem ut ay puisatier ñu ñëw waxil ma teen bi ne fii benn teen bu ne woon ci dëkk bi ñu abandonné woon ko ma ut ay puisatier Kousanaar fay leen ñu ñëw defaral ma ko en 2012 ma dem Dakar jënd pompe immergée mooy booba yooyu jamono Sims moo amoon Sims 179 mètres yi moom laa doon jënd def samay installation ñëw tàmbale di ci liggéey. fi nga commencé liggéey ban xeetu maraîchage. kaani nga gën a spécialisé. waaw booba kaane at boobu kaane laa defoon 40 mètres carrés parce que kaane boobu bi ma koy tàmbale sax robinet laa doon tàmbale mais ci biir robinet bi facture bi cher yàlla rek xam nga yàlla bu lay ci yàlla waaw ma dem daal lijjanti pompe yooyu wut sam benn xarit bu nekk Thiès moo ñëwoon installé ma ko ñu koy wax Matar biñ ko installé ca déwén si ma installé fii nii 1 hectare piment goutte à goutte. waaw système goutte à goutte. waaw laa installé fii 1 hectare waaye mu am réussite boo xam ne pratiquement mën naa ne 12 millions 500 jaay naa ko hectare boobu at boobu. macha allah macha allah. loolu après comme foofu dañ ma ko abaloon te fii maa ko moom ci laa léem fii dugal tuyau bi mu ñëw fii tuyau bi fu mu toll nii ak teen bi mat na 400 mètres. boo demee ci teen bi da ngay gis ne dama fa def benn set d'eau artificielle boo xam ne maa ko tabaxaloon sama bopp. depuis 2012. ci diggante bi foofu est-ce que amoon nga ay ndimbal boo xam ne état wu Sénégal ak yeneen ñi ngi doon ñëw di la ko jàppale fii ci non boobu moom wax dëgg yàlla état xaw ma ko woon parce que xam nga fii moom ñun ci àll bi lañ ne ndimbalu état moom da nga ko daan dégg rek. wante fii sorewul Kaffrine fii ak Missirah ci ñaata la ci toll. waaw xam nga Missirah googu fii la bokkoon. waaw Maka Yob moo ne woon arrondissement bi. boobu Missirah commune la woon. dëgg la Missirah fii la bokkoon. dëgg la mais par la suite ci lañ jël arrondissement bi yóbbu ko Missirah. waaw loo xam ne nii. ñun rafetlu wuñu ko. waaw parce que loolu mooy. dañuy bëgg a rey Maka Yob rek. dëgg la waaw waaye yooyu. peut-être problème yéen a ngi ciy liggéey daal. waaw problème administration la. waaw dañuy jàpp ne rek yooyu erreur la. mais ça passe. dëgg la Missirah Maka Yob yëpp c'est la même chose. léegi nag ñu ngi gis ni macha allah avancé na xam na ni état jàppale lu mais sa njàmbaaram bopp ak liggéey bi tax na léegi liggéey bi gën a avancé ban sànq jaaroon nañ ci beneen tool bi. tool boobu loolu ci mën a wax tool bi ci ñaata la toll surface boobu. waaw tool boobu sax avant ñu ci yegg ma benn parenthèse rek. parce que fii bi ma ko installé en 2017. dafa tombeek ma jëndoon beneen tool dëkk bu ñuy wax Ajaaf. Ajaaf moo tooy xam. Ajaaf mu ngi ci Gulumbu. Gulumbu Tamba Tamba waaw. ci dex ga fa ñu béyee banaana. waaw jëndoon naa fi benn tool boo xam ne def naa fa 2 ans di fa liggéey. banaana nga fa doon liggéey. non kaane laa fa defoon moom it. kaane at boobu Tropicasem 104 pots laa jëndoon ci ñoom. 104 pots piment Bigson. waaw en 2017. bi ma jaayee tool bi ma dem fa wut ay liggéeykat waa Guinée Bissau yi laa fayoon. ñoo ma buddil garab yi desuusel ma suuf si ma defar jënd moto pompe 6 cylindres ku ñuy wax Abdou Faye sama benn xarit Abdou Faye buy bay banaana Tamba moo ma ko jaayoon. def samay installation pratiquement mën naa ne ay 18 millions et quelque bi ma paree daal diggante njëgu tool beeg installation yeeg gutaagu yeeg lépp dugg na ci. ma liggéey ci 2 ans. benn at deuxième année bi ay yàqu-yàqu am ci parce que juróom fukki nag xale yi dañoo xëy dem ci tool ba fekk fa juróom fukki nag. booba kaane gi meññ na ba pratiquement première pluie yi rek. parce que kaane googu mois de avril le 1er avril lañ ko repiqué woon. waaw bi mu demee ba ci première pluie yi gone yi xëy dem fekk fa nag yi ñu yàq kaane gi yëpp par la suite ma jaayaat tool boobu. bi ma jaayee tool bi nag léegi arrêté maraîchage bi. bi ma ko arrêté ba daaw. waaw laa ne pourquoi pas léegi ma jéem a gas fii forage. ci laa waxtaan ak sam benn waaye bu ñuy wax Moustapha Baara moom gaskatu forage la. waaw ci noonu laa waxtaanee ak moom ba njiboo ci 14 millions. pour mu gasal ma forage bi mooy ci ferme boobu. forage boobu profondeur bi ci ñaata lay toll. 120 mètres la. 120 mètres. waaw d'accord. forage bi fa nekk. pompe 18,5 moo ci nekk. d'accord pompe mag la. ñaata panneau nga fa am. waaw panneau yi Proval CV ñoo ma ko dimbalee. Proval CV. waaw ci diggante bi état ñëw na. waaw maanaam état. ci mois de juin bi. la état ñëw. macha allah wax dëgg yàlla ma sant leen bu baax. gërëm leen. ndax man taxawaay bi ma am ci tund wi. ñëpp xam nañ ne man sama dara yombul.
parce que man fokk yóbbuwuma dëgg la waaw man nekkuma koo xam ne damay daw ci gannaaw état déedéet parce que man damaa gëm sama bopp te ci loolu laa fas yéene dund Proval CV daal ñoo ma indil panneau yi ku ñu wax Sédar Ngom waaw moo ne ci buntu bi moo leen fi nekkal ak Kaffrine nekk nit ku baax nit ku jàmbaare nit ku gëm développement ku xam développement it macha allah teg ci soxna Anta madame Agne mi nga xam ne moom it sincèrement parlant mënuma koo fay moom mu ngi direction ba Dakar moom ci entreprise Jamatek waa Jamatek ñoom ñoo indi kii seen directeur bi tudd comment il s'appelle Moussa Sey Moussa Lo mais directeur Proval bi Moussa Sey moom tim kenn mënu ko fay waaw parce que boo xoolee tey 60 panneaux solaires coût bi biñ ma defalee débit c'était dans les environs de 13 625 000 su ma juumul waaw loolu lépp ñoom ñoo ko ñëw installé ñëw def ci tool bi waaw tool bi ci surface am mi ngi ci 11 hectares 11 hectares léegi beneen bi ci tege it mooy may nañ ma 1000 mètres grillage waaw loolu de bari na moom 1000 mètres grillage boo xoolee 3 quarts tool bi 1000 mètres yooyu ñoo ko clôturé beneen quart bi waaw boobu laa defal sama bopp macha allah waaw pour vous dire que ni foofu ñu ngi leen fay sant bu baax di leen wax it ne nañ gën a redoubler genre effort yooyu parce que loolu la réew mi mérito waaw parce que ndaw ñi ku leen jàppale yaa ngi taxaw tabax réew mi mais ku leen seetaan tëjal van be nga tijji beneen van ku leen jàppale yaa ngi tabax réew mi waaye fi mu ne nii tool boobu ñaata nit yi ci xëy waaw tool boobu fu mu toll nii y'a 5 saisonniers là-bas ñoo xam ne nii weer 70 000 laa leen di fay waaw léegi nag sans compter jigéen ñi nga xam ne maanaam boo soxlaa tijjil beneen waaw boo soxlaa liggéey bële ngay tijji bële boo soxlaa récolter wala bay ñax wala nangam ñoom ngay woo pratiquement gis nga tool ba fu mu toll nii waaw ñoom fan yi dañoo xaw a xat ndax toolu gerte yi waaw toolu gerte yeeg yooyu waaye wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp parce que dama daan compter des fois ba 30 jigéen yoo xam ne dañ fa daan xëy journée waaw journée 2000 francs waaw journée 2000 francs actuellement ñaata hectares ngay def ci kaani waa kaane la fa nekk yëpp mën na 3 hectares 3 hectares waaw 3 hectares mat na ko waaw gis naa ni jéem nga soble bi waaw soble bi it daaw bi ma ci njëkk a dugg rek 60 sachet laa jëndoon bu takkaay waaw aliment Fejoor moo ma ko jaayee Solevo valeur 3 millions waaw moom laa jëndoon daaw booba solaire yi ñëwagul ma jënd ay moto pompe gis nga moto pompe yow waaye moto pompe yooyu moom waaw lu dugal ci moto pompe laa xamul waaw xam nga liggéey yàqu-yàqu xam-xam la lay jural waaw maanaam da lay jural expérience boo xam ne macha allah parce que boo ko defutoon ba gis ci yenn yi bu la ko nit waxee doo ko gëm waaw comme ni ma la ko waxee sànq 60 maanaam 60 litres pas 60 litres 5 bidons gasoil 6 bidons 4 bidons arrosé naa ko ba tàyyi par jour waaw 100 litres gasoil par jour parce que moto pompe bi comment dirais-je boobu ñaata cylindre la kooku mag na de 6 cylindre la 6 cylindre la bi yàqu 6 cylindre la léegi bi muy yàqu booba soble bi demoon na ba taxaw soble boobu lu mu néew su baaxoon xeeb na xaalis bu bari parce que gis nga soble daaw ñu meloon ma demaat Thiès jëndaat beneen na ba kilo 300 400 fii dem na man li ma fa amoon as néew 750 laa ko doon jaayee fii te booba Koungheul ñu ngi jaayee 1200 macha allah soble waaye lépp rek ak cant la parce que dana tax nit ñi xam ne l'impossible n'existe pas waaw moo tax dañuy lancer état appel daal ndaw ñi nga xam ne nii tey ay entrepreneur lañ wala ñuy yëngu ci développement nañ leen cibler te di leen jàppale. am na feneen lu ma gisaat tamit ci sa tool yi mooy bassin yu mag yoo xam ne yaa ngi koy defar. bassin yi loo ci jublu. waaw xam nga bassin yi bi ma koy gas daaw bassin yi weeru kooru daaw laa ko gas. ay nit a ko gas noonu. ah bon waaw bokkul ak bii nga xam ne. tractopelle la ko gas mais yële ca tool ba ñaari bassin yi ay nit a ko gas ay jeunes yoo xam ne ñoom laa fay. par équipe. ñoom ñoo ko doon gas. parce que it heure boobu métti na métti goo xam ne peut-être ñu ci bari
loo leen fay bu ñu wàccee ca la ñuy ndog wala ca la ñuy joxe dépense. waaw mais it comme looloo tax ñuy sonn ci àll bi di góorgóorlu pour créer emploi. En fait da ngay gis ne dana la jural njëriñ jural say dëkkandoo njëriñ. bi ma koy gasit la ma ci jubloon mooy pisciculture laa ci xalaatoon. en même temps mu servir de bassin de reprise boo xam ne di nga ci mën di arroser. waaw def ci ay jën neefere yi ci jën yi di def dana nekk engrais. loolu laa ci jubloon. looloo taxoon ma gas ko benn bassin bu mag bu 36 mètres la sur 12 mètres. profondeur 1,50 m. beneen bassin biñ tabax ba nga xam ne duy nañ ko ndox noonu boobu 26 mètres la sur 5 mètres. profondeur 1,50 m ñu tabax ko ba mu jóg 1,5 m léegi muy hauteur bi 2 mètres fu mu toll. waaw da nga ko ceinturé ak suuf. waaw dañ ko ceinturé mais dañ ko tabax ak brique plein. def ci ñaari sénage. waaw diggante poto ak poto ñu def ko 2 mètres. waaw ba mu yegg noonu ñu raax ko def ko dal bu baax. léegi nag suuf bi wàccewaat suuf bi ba mu kii. waaw boobu ba léegi est-ce que yaa ngi avancé par rapport ak projet wu pisciculture boobu. waaw maa ngi ci avancé. waaw pratiquement damaa bëgg rek. su ma demee ba pare parce que xam nga investissement dafa métti. dafa métti surtout liggéey boo xam ne ni yow jàppale gi nga xam ne ni moom nga ci waroon am dëgg-dëgg. moom dafa des. parce que bu fekkente ne yaa ngi ci gox di liggéey. di def création d'emploi. état war nañ la xam lu te taxawu la. waaw waaye boo xoolee taxaw boobu moom dafa manqué. parce que man lii may def ni tey dans la région de Kaffrine wala peut-être mën naa ne zone centre. barewul kenn du ko fi def. barewul kenn du ko fi def. waaw actuellement yow takkaay ren ñaata nga bëgg jëflante ak moom ci takkaay ren maa ngi ci 48 sachets. 48 sachets Isabella yaa ngi ci ñaari sachet ci Isabella bi 1,250,000 graines laa ci jëndoon. waaw parce que bi may dem di jënd ji dañ ne ma sachet 500 grammes yi jeex na. sachet 250,000 graines moo fa des. ma jënd ci 5 sachets. dëgg la waaw sachet bu ne 182,500 yaakaar naa laa ko jënd woon. dëgg la 5 yi mu ngi ma taxaw ay 912,000 ans. dëgg la su ma juumul. dëgg la ñoom Alassane Ndiaye xam naa ñoo ñi indi semence boobu. waaw ce sera un test très intéressant parce que par rapport ak zone bi tàngaay bi ci am ak yooyu. waaw dafa am importance ñun ñuy ñëw ci vérifier. macha allah que ça soit variété takkaay bi Isabella xool nu muy comporté woo ci par rapport ak tàngaay bi. dëgg la parce que su nee soble rek gars yi dañ naan waalo. ni Fuuta. parce que ñoo koy njëkk dugg après waalo après zone des Niayes centre bi nag moom presque doo leen fi dégg alors que léegi moom ndox mi egg na fu ne. dëgg la donc war nañ mën a liggéey ci loolu surtout ak système laser yi nga xam ne dina mën a gérer tàngaay bi. dëgg la loolu dina ci am importance. dëgg la dina ci am importance. en tout cas daal wax dëgg yàlla. ñu ngi sant bu baax a baax Mohamed sa ñëw bi fii moom. kéemaan la. noonu la. ndeysaan. noonu la parce que yow nag ma woo boole ma ci benn groupe WhatsApp bu am doole. xam naa ne moom gars ñi suñu gisee vidéo yi dinañ kontaan lool. ñu ngi ci 600 yaakaar naa fu mu ne groupe est-ce que yeggul ci ay 620 personnes. seetal loolu. waaw pratiquement 620 personnes. te groupe bi nag ku nekk ngi ci. waaw ñëpp a ngi ci. professeur yaa ngi ci. ingénieur yaa ngi ci agronome yaa ngi ci. baykat pratiquants yi jaaykatu semence yi ñëpp a ngi ci. loolu moom te bëgg nañ mu law sax. waaw bëgg nañ mu dem ba plus de 2000 membres. waaw dina am solo parce que foofu moom gis naa échange yu am solo yu ñu def foofu. ñoom sama waa ji Babacar Dem. waaw sëñ Babacar. ñoom Ibrahima ak. ñoom Ibrahima Dieng Karang. gars yi. foofu loo waxul lu leer gars yi du la bàyyi nga dem de. non da ngay toog wax lu leer ba pare. waaw ñu soog lay bàyyi nga avancé ci beneen sujet mais loo fa waxtu lu leerul du dem. xam nga par rapport ak groupe boobu sax. chance la ci Sénégal. waaw parce que bu fekkee état bëgg na dimbale ndaw ñi. te amul benn mécanisme boo xam ne fa la mën a jaar pour jëflante ak ndaw ñi tey groupe bi mel noonu nga xam ne ni tey ñu ngi taxaw parce que ñu ngi def 10 000 francs par adhésion yow sax Mohamed war sa adhésion moom xamul jéego gu ma ko woon xaaral ma ñëw yow kañ dama la koy jox léegi nga gàmm. waaw jërëjëf dèjà fu mu toll ni pratiquement ñi adhéré gum war nañ jege 50 membres. liñ ci bëgg mooy buñ paree def ko coopérative. parce que tey comme àddina dafa métti. te ñun it en tant que des fils du Sénégal bëgg nañ am lu ñu servir réew mi. dëgg la tey moo tax le ministre de l' agriculture ñun nag suñu groupe bi c' est apolitique. waaw donte ay politiciens lañ. mais groupe moom c' est apolitique kenn du ci wax politique. groupe moom l' agriculture avec grand A rek
agriculture élevage pisciculture arboriculture ainsi de suite lépp luy développement daal ñu ngi ci mais politique moom bokk na li tax ñu taxawal loolu nag lañ ci bëgg mooy servir suñu réew parce que tey Sénégal tey man mënuma concevoir tey les 14 xaw ma les 45 départements du pays mën nga ko sillonner ba mu jeex pour nga gis ci chambre froide amul ni waa Maroc def bay mën a am ay chambre froide buñ demee ba soxla soble wala tamaate ñu ñëw diñu ko jaay di am ay serre yoo xam ne ay serre 10 000 mètres carrés état bi na réfléchir ci foofu parce que man sama fee tey bu ma fa amoon ñaari serre yu 1 hectare mais mën nga wax ne tamaate moom zone bii kenn dootu ko fi jëlee feneen kenn dootu ko jëli ji Maroc mais y a rien te xam-xam baa ngi fi léegi foofu la ñuy xaar nag nguur gi ñu détecter liggéeykat yi politique bi baax na lool waaye politicienne bi moo lor Sénégal amul njëriñ waaw moo lor Sénégal amul njëriñ waaw léegi nañ jéem a xool yan mécanisme la ñuy teg pour mën a dimbale ndaw ñi ñu génn ci sous développement bi incha parce allah que gone yi dem ci gaal gi di ci faatu daanaka gàcce la sax ci Sénégal dëgg la waaw loolu nag li état bi di mën a def pour xeex loolu mooy na gën a góorgóorlu ci jàppale ndaw ñi ci liggéey am na njëriñ xanaa ñu yemale foofu waxtaan wi lii lu neex du doy ñu jàll fële rek dem seeti waa ñaari Baye Fall xool foofu seen tool bi incha allah. waa baax na Mohamed jërëjëf Cheikh Moustapha. waa kay tawfeex ak sa